asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di gisee ci nuyoo bi nag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di waa 100% président Amadou Ba 2024 2035 international ndax ñii ñooy Amadou Ba Amadou Ba mooy ñii donc mouvement bi nag mi ngi judd le 14 août 2024 ginnaaw bu ñu caytoo xool candidat yi nga xamante ni wala boog leader yi nga xamante ni bëggoon nañu nekk candidat ci élection yi bon bi ñu saytoo nag ñu gis ni Amadou Ba le président Amadou Ba moo gën ci ñoo ñëpp profil ndaxte bu ñu naree lim trajectoire am rek CV bam dafa riche bu ñu ci naree topp mën nañ jël temps mais dinañ xam ni que c'est le profil boo xamante ni waxuma biir parti APR waxuma la biir coalition Benno Bokk Yaakaar mais biir Sénégal ñoo ko soxla parce que dafa nekk nit boo xamante ni rien que boo xoolee jëmmam rek di nga gis ñeenti mbir ci moom bi si njëkk mooy yar gi dal bi teey bi ak xam-xam bi xam-xam bi nag ci bu àddoo wax ci ngay liiree xam-xam bi ci moom waaye boo xoolee jëmm ji ñett yi ma leen wax da ngeen ko ciy gis muy dal gi yaru gi ak teey gi te ñi fi nekk tey jii ni loolu la ñuy prôné donc duñ def lu rek xam ni que ci élection lañ jëm te du yomb ndaxte candidat yi bëri nañ fi waaye candidat bi gën profil bi nga xamante ni moo dal ci xelu sénégalais yépp mooy le candidat Amadou Ba ndaxte Amadou Ba bu ngeen seetloo discours am depuis bien avant sax ñu koy nommé candidat mais depuis un certain temps communication am discours am mooy jàmm ak stabilité donc ci loolu la nekk di dox mi ngi wax tamit encore une fois ci li ñuy xamante ne mooy jeunesse bi ba man sax maa ngi ko tuddee le papa de la jeunesse maanaam waajuru jeunesse bi ndaxte fu mu dem rek mi ngi bàyyi xel ndaw yi te ndaw yi Sénégal yi dama leen di wax rek ñi nga xamante ne Sénégal moo leen yitteel Sénégal moo leen ñor te avancement am la ñu bëgg maa ngi leen di ñaan nit ñi ñëw voter le candidat Amadou Ba ndaxte candidat la boo xamante ni tànneef bi ci moom weesuwut jàmm ak stabilité te réew mi fi ñu toll nii loolu lañu soxla jàmm ak stabilité dina tax bu loolu amee investisseurs yi gën a mën a ñëwaat ci réew mi te it kii nga xamante ni mooy Amadou Ba dafa nekk koo xamante ni dafa maîtriser li ñuy wax mécanisme de l'État liy doxal état daf ko maîtriser kon tey kooku noonu yoon la sénégalais yi ñi nga xamante ni nekkuñu biir coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw fekk si ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ñaan tamit aussi coalition Benno Bokk Yaakaar ñi fa nekk ñëpp nañu génn mouiller le maillot ndaxte combat bi kenn mënu ko gagné ci ay réseaux sociaux wala bokk ci ay plateau télévisé fi ñu ko mën a gagné mooy wàcc sur le terrain def li ñuy wax ay porte à porte sensibiliser nit ñi wan leen li nga xamante ni mooy le programme bu riche programme yi nga xamante ni li ci nekk nekkul ci beneen programme ñu génne ko xamal ko sénégalais yi muy mag ñi di ndaw ñi ba ñi ci gën a tuuti sax ñu xamal leen ko ndaxte ñoom tamit aussi ñooy avenir bi moom ni mu ko faral di waxee la jeunesse c'est l'avenir mais jamono ji waxaat na encore beneen wax nee na la jeunesse ce n'est plus l'avenir mais c'est le présent et l'avenir kon Amadou Ba bàyyi na xel ndaw yi nga xamante ne ñoo fi nekk actuellement ak ndaw yi ñëw donc maa ngi woo sénégalais yépp moo xam opposition nga nekk te nga bëgg lu baax ñëwal nga rangé wu ci côté Amadou Ba jàppale ko ci yaa ngi ci from civil yaa ngi ci société civile bi ñëwal nga dooleel Amadou Ba parce que nit la boo xamante ni bu toogee ci réew mi li ñii di jaaxle yépp dafiy jeex di ñëwaat encore une fois di waxaat ne nañuy delloowaat seen xel ci jigéen yi nañu bàyyiwaat xel jigéen yi ndax jigéen yi réew wala boog lu ñuy sumb ci àddina bu ci jigéen amul rek
du sotti ndax jigéen tey moo jur Amadou Ba ba ñëpp di ko tudd jigéen moo ñu jur ñun ñi fi toog ba tey ñuy sañ a jàkkaarloog tey nit ñi di leen woo ci ñëw ci Amadou Ba kon nañ fàttaliku jigéen ñi bu baax a baax ci financement yi jeunesse yi tamit aussi jeunesse yi ñi nga xamante ni ce sont des porteurs de projet wala boog des demandeurs d'emploi ñi bëgg a liggéey nañ leen gestu jox leen ñu liggéey ndaxte ndaw Sénégal nekkul ku yaafuus boo xoolee ndaw yi nga xamante ne tey jii nii ñu ngi jël ay cag-cag pour liggéey dañu bëgg liggéey bëgg soxali seen bopp soxali réew mi ñi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi jël gaal gi di dem loolu yëpp lu ko waral pour rek soxali seen réew kon nag pour stopper phénomène de bi nga xamante ne mooy mbëkk gaal gi nga xamante ne ñu leen ko ci gis ñi ciy ñàkk seen bakkan pour stopper loolu nañu jël nañ jël projet xale yi financé ko jàppale leen ci anam yëpp ndax sénégalais moom liggéey la xam ak ñibbi këram benn bi ci tegu mooy di waxaat encore une fois les leaders politiques ñi nga xamante ni génnoon nañ biir APR génnoon nañ biir coalition Benno Bokk Yaakaar nañu delloo si ndax dañuy wax ni xeex lu ñaar mën def ci benn xeex benn nit mënu ko def loxo benn loxo mënul takk sër mënul takk tubéy ñaari loxo moo koy def union fait la force kon nag ñi nga xamante ni ñoo génnoon APR génnoon Benno Bokk Yaakaar nañu dellu si ñëw rejoindre le candidat Amadou Ba pour ñu am une victoire triomphante dès le premier tour beneen bi ci tegu mooy maa nga waxaat encore une fois ni mouvement 100% président Amadou Ba 2024 2035 yamul Dakar kase mi ngi biir Dakar mi ngi ci région yi nekk fii Sénégal mi ngi ci sous-région bi mi ngi au niveau international di waxaat encore une fois ni suñu candidat Amadou Ba Grand Dakar la juddoo ay doomu Grand Dakar ñoo ko fi teewal moom incha allah rabbi dinañ fexe ba Grand Dakar mu téye ko ci loxoom ci anam yëpp waaye tamit aussi am na ñoo xam te ñu ngi fi jugee ba Pikine dañ leen ci bàyyi xel ndax ñoom tamit aussi Amadou Ba rek la ñu gëm mooy suñu Amazone yii ak ñi nga xamante ne jugee nañu ba Kër Ndiaye loolu ñëw ñoom tamit aussi Amadou Ba rek la ñu gëm kon nag Amadou Ba jàppale ko ndax nit bu nangoo bàyyi yitteem yëpp ñëw pour jàppale benn nit am na lu tax am na lu mu gis ci nit kooku te ñoom ñi fi nekk ñëpp kenn gisul lenn lu dul rek avancement wu Sénégal te président Macky Sall dafa am lu mu fi teg muy le PSE Amadou Ba nekk bu ñu doon wax tey jii nii PSE bu dee am na xol mën nañu wax Amadou Ba mooy xol bi ndaxte moo ko gën a maîtriser moo demoon uti ji fonds yi nga xamante ne ñooy dundal li ñuy wax PSE bu ko defee encore une fois ñu jaajëfal nag suñu président Macky Sall ci ni mu yoree réew mi pendant 12 ans wallahi ku ko xool Sénégal ci année 2011 ba les années 60 nga comparé année 2012 ba 2024 li fi Macky Sall liggéey amul benn président bu ko fi def kon Macky Sall delloo amal nañ ko delloo njukkal bi leen rek la mooy fal Amadou Ba dès le premier tour bu ñu xaar sax ñuy dem ay second tour di jéem a woo ay coalition non nañ koo xeex une bonne fois pour toutes siggil Macky Sall waaye tamit siggil Amadou Ba fii kenn waratu fi sëgg na ñëpp wàcc sur le terrain nit ñi ñu opposition bi amee beneen méthode bu ñuy campagne ñun suñu méthode mooy dal tey yaru xam-xam bu ñuy wax ak nit ñi ñu wax leen ci xam-xam bu sell xalaat bu sell ak dal ak tey ak yaru loolu laa moom lu may wax di wax nag ni encore une fois le mouvement 100% président Amadou Ba 2024 2035 ñi ngi jàppale le candidat Amadou Ba fii ba 2035 waxuñu benn mandat 2 mandats la ñuy wax consécutif donc nag ñu ngi koy jàppale di ko ñaanal yàlla lii ñu commencé tey yàlla nañ ko àggale ak suñu sago bu ñu ko àggalee ak suñu sago yàlla nañ yàlla may ndam bu rëy rëy ñu ñëpp ñu bokk ñi koy fekkee bokk ci ñi nga xam ne ñooy gunge Amadou Ba ca palais bële incha allahu rabbi di leen jaajëfal di leen ziar jërë ngeen jëf. maa ngi tudd Omar Ba may secrétaire général mouvement bi maa ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñëw nañu. di leen wax ñuñ lu ñu tax woote fii tey mooy maanaam na ñëpp gën jàppale son excellence Amadou Ba di jaajëfal son excellence monsieur le président de la république Macky Sall moom mi nga xamante ne moom moo ñu choisiral Amadou Ba avant mu koy choisir sax fekk na ñu bëgg ko ñu xam ne kii moom mën a doxal réew mi
boo xoolee configuration politique bu fi ne nga xool ñi fi ne nga xool ñi nga xamante ni ñu ngi ci langue politique bi di xamante ni amuñu benn xam-xam pour ñu jiite réew. maa ngi dëkk commune de Ngaara Mala arrondissement de Kër Momar Sarr te boo fa demee da nga xam lu président Macky Sall def foofu te président Macky Sall bu muy ñëw daf ñu wax maanaam moom dafa indi plan Sénégal émergent te plan Sénégal émergent moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko saytu defar ko mi teg ko ba ñëpp mun ci am dara mooy son excellence Amadou Ba. kon nag maa ngi woo jeunes yëpp di leen wax ñoom ñëpp nañ ñëw ànd ak candidature Amadou Ba ñëw bàyyi ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jàpp di leen nax di leen gëmloo li nga xamante ni amul parce que nit boo koy gëmloo li nga xamante ni yow sa doom du ko def mooy maanaam nu wàcc manifester wala mu wàcc def leneen te yow doo ko def war na am xel mi mat mi topp ki nga xamante ni kooku moo koy woo ci jàmm di ko woo ci luy doxal dëkk bi dëkk maanaam du manifestation moo koy doxal dëkk du wax lu dul dëgg moo koy doxal du usurpation dëkk du fausse information maanaam dëkk da ngay jàng mun kaa doxal te loolu am ñoo xamante ne nag buñ fi dof-dofloo ba nga xamante ni ñi jàpp ki nga xamante ni amul benn compétence pour jiite réew mi ñooy jox réew mi ñun ñëpp dañuy sooxi gaal bi nga xamante ni duñu xam fu muy teere kon nag maa ngi leen di woo ñeen ñëpp di lancer également un appel solennel à toutes les parties vives de la République maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar nañu bàyyi seen querelle interne yi ñu nekkee maanaam ñu ñëw ñoom ñëpp ñu ànd jàppale parce que avant nga naan naam ne fa lii c'est un engagement bi nga xamante ni ñun ñëpp képp ki nga xamante ne républicain la wala nga bëgg lu baax daa war a ñëw jàppale son excellence Amadou Ba parce que guerre de positionnement mënul am fu mu ne nii par exemple fu ñu toll nii lenn moo war a nekk suñu objectif maanaam nan la ñuy def ba au soir du 24 mars ñu élire son excellence Amadou Ba te woo encore ñi nga xamante ne mooy responsable jeunes yi ñu wàcc ci terrain parce que yow mënoo jiite jeunes yi nga naan yow jeunes yi nga jiite nekk ci biir APR de kenn doo la gis ci terrain bi doo génn doo def caravane kenn doo dugg doo def porte à porte parce que nañu xam ne du toog ci médias yi di wax wala nekk fenn moo koy wala nekk ci réseaux sociaux yi di bind di wax loolu mooy defar maanaam il faut ñu mën a wax dugg ci kër nit yi wax leen lan muy programme Amadou Ba parce que nit yi bu ñu xamee programme Amadou Ba ñëpp dinañ topp Amadou Ba parce que moom programme bu baax la yor programme bi nga xamante ne dañ ko structuré ba mu baax inclure plan yëpp parce que instant fi ñu toll tey nii yaakaar naa moom mën a doxal dëkk bi te dinaa ko waxaat feneen parce que dëkk bi dafa soxla dal dañoo gis lu fi xew 2021 mars 2021 gis lu fi xewaat juin 2023 kon nag kenn war ñu nax dañu gëm la li nga xamante ne amul nañu dal ñu ñëpp ñu ànd ak Amadou Ba. ñu ngi nekk ci benn panel boo xamante ni ñu ngi ko tuddee 100% Amadou Ba di ko jàppale ci doole ci xel Al Amine mu dugal ñu ci biir groupe bi mu ànd ci ak ñu baax ñii macha allah ñu di leen wax ne nag gërëmante bi ak wax bi du yàgg parce que dafa am loo xamante ni moo ñu yëkkati te Sénégal foog ñëpp xam ko dañu nekk ci campagne dëkk Sénégal juddoo fi yaroo fi màggee fi di ñaan jàmm ci réew mi gis naka la dëkk bi demee ñu jóg takk bu yàgg nag parce que président Macky Sall lañ mës a àndal bi ñuy joxoñ président Amadou Ba fekk na mu nekk ci suñu biir xol yi kon bu président Amadou Ba ñëwee ñu yàgg ko topp yàgg ko xool parce que xëyu ñu ànd ak moom gis mu yaru gis mu dal gis mu baax gis mu gën ci réew mi dañ koy jàppale takk suñu ay ndigg jël suñu ay moyens def ci yàlla dogal ku gis jotaay bii nga xam ne ay jeunes ñoo fi nekk nga xam ni ñu engagé wu ñoo fi nekk xaaruñu ku leen jox xaalis wala ku leen jox alal pour ñu jóg jàppale président Amadou Ba mais bëgg-bëgg lañ ko jàppale condition lañ ko jàppale mais tamit détermination lañ ko jàppale di wax nag Sénégal nañu xippi seen bët yi meilleur candidat bi gën ci réew mi président Amadou Ba la ñun rusuñu ko wax fenn ndax réew mi ku nekk xam na li fi dugg ñu rax ñu nag ku nekk nga koy wax ku nekk di wax ne lan mooy rax bi dañ ñoo rax ñun ñii juddu 80 ba fii ñuy wax nii li xew ci réew mi ñun xamuñu ko mësuñu ko gis mësuñu ko dégg ay violence partout lu nekk te réew mi bu ñàkkee jàmm ñëpp ñooy ñàkk jàmm kon ku nekk sa yoon mi ngi ci réew mi dañuy ñaan yàlla mu tàbbi ci loxo ku am xam-xam pour yor réew mais ku yaru ku mën a toloore te ci président Amadou Ba lañ koy yaakaar yàlla bu sunu yaakaar tas kon dañuy ñaan ñëpp ñu ubbi seen bët yi
xool candidat bi gën muy président Amadou Ba ñu voteel ko di waxaat ñëpp nag ne leen nañu wàcc ci base yi ñu liggéey parce que lépp du wax nañu wàcc ci base yi ñu liggéey dëkk baa ngi ne tekk parce que ku nekk li ngay xaar mooy moyen nañ ko waxaa te dee na nit ñi génn sa biir kër am nga fa koo mën a waxal ku nekk ci xel ngay wax ak moom te koo wax dëgg mu xam ko te fii am nañ lu ñu wax parce que président Macky Sall daf ko fee def da ngay dëkk ak koo xamante ni yow leer na ne yow bourse familiale lay fayeeku dugg ci bitig bi jënd ravitaillement am diri teg nga am benn mag bu feebar ci biir koñ bi nga dugg ci biir hôpital bi wutal ko këyit mu faju te du fay président Macky Sall moo ko fi def am nañ lu ñu wax dëkk bi melul woon nii foo génn da ngay jël sa oto dem normal ñëwaat sooy tukki doo yàgg ci yoon boo duggee aéroport xam ne Sénégal changé na BRT baa ngi nii suñu ay bët quartier bu nekk ñu defar ko defal lu nekk dañuy ñaan nag continuité boobu am Sénégal parce que ñun ay sénégalaises lañ te ci dëkk bi la ñu dëkk dañuy xool ki gën kon ñu jiital ko ki suñu yaakaar nekk ñu jiital ko di wax réew mi tàllal nañ leen loxo ñëw leen ngeen jàppale ku baax te gore te jara àndal parce que ñi ngi fàttaliku at bi ko ñëpp di wax ne ko demal nga defi sa parti génn APR dañu duma ko def mukk di war président Macky Sall kon kooku góor la man jàpp naa ko bu yàgg tey doog a ñëw te ku ko jàpp doo ko réccu parce que bu fekkonte ne lu mu dundee rek am na ko mais dañuy xool kan mooy jariñ réew mi kan lañu am ci yaakaar ci ndaw yi ba nga xam ne élèves étudiants fonctionnaire leneen ak leneen ba ci presse bi keneen ak keneen di nga mën a liggéey ci sa teeyu bakkan réew mi lañ bëgg mu am dal apaisé wu jàmm digg fi jeunes yi delloo si waat seen xel yi réew bi ñuy taal di ko yàq ñoo ko moom Sénégal bii ñoo ko moom te dañ ko war a defar bu kenn ku nekk jàpp sa xol mais na nga ànd ak sa xel nga xool Sénégal bi passé ak Sénégal fi mu toll tey maa ngi dagg wax ji di woo ñëpp ni leen ci campagne la ñu nekk na ku nekk dëkkal boppam ci goxam na ku nekk dëggal boppam ca fa mu nekk nit su nanguwul am njiit nit kooku du mën a jiite kenn da ngay nangoo am njiit pour jiite kenn da ngay nangoo def effort pour mën def leneen ëllëg di leen gërëm bu baax di leen sant di sant sama ñi nekk fii ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu wasalaam. man APR laa yàgg naa ci mais moom mii su ma duggee tey ci Amadou Ba moom mii moo ma ci dugal te li tax mu dugal ma ca xam naa ko parce que ka mu àndal laa àndal looloo tax mu dugal ma ca jàmm lañu seq lu baax lay def ci Grand Dakar lu baax lay woote ci Grand Dakar xale bu baax la Amadou Ba nag ñu ngi koy ñaanal liggéey lañ ko xamee baax yaru Amadou Ba day dellu ci Grand Dakar Amadou Ba doomu Grand Dakar la day dellu ci Grand Dakar parce que ñun ñooy tax mu dellu ci Grand Dakar ñun ñoo koy jàppale mu dellu ci Grand Dakar ñun ñii doomu Grand Dakar ñun ñooy jóg pour jàppale Amadou Ba mu dellu ci Grand Dakar 100% Amadou Ba 100% Grand Dakar Amadou Ba waaw man nag lenn laay wax réew mi damay wax léegi ñu fi wax léegi ñu fi romb lu ñuy waxaat laay wax réew mi ku ko gis ku ne xam ne réew mi ak réew mee du benn Macky liggéey na barki démb 3 heures laa jóge suñu dëkk 6 heures fekk na ma fii te boo fa jóge woon 3 heures 2 heures di nga fiy egg si du matin tali bi macha allah Macky defar na Macky liggéey na ñun ñi nag nar a toppaat ci Macky nag dañuy liggéeyaat rek ni moom jóguñu pour yàq dañoo jóg pour liggéey xale yi xippi leen seen bët ngeen xool xeex xuloo defarul réew liggéey mooy defar réew nañu liggéey te bàyyi wax ji bàyyi xuloo bi bàyyi xeex bi